Bismillahirrahmanirrahim. li marché di Serigne Mamor ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Serigne Mamor Fadilo sa dem gi daal daa diis fi nun ma wax li tax mu diis fi nun yow la nu xam nga dem ba noo fu ni jëlee ti xel mu dal Sëriñ Mamor soxna say jaxate dem na Sëriñ Mamor Fadilo sa dem gi daal daa diis fi nun ma wax li tax mu diis fi nun yow la nu xam nga dem ba noo fu ni jëlee ti xel mu dal Sëriñ Mamor soxna say jaxate dem na aduna xañ nga nu mbar yow sax jogo di nu war ngir waayi Qur'an Sëriñ Mamor Fadilu ma dem aduna xañ nga nu mbar yow sax jogo dinu war ngir waayi Qur'an Sëriñ Mamor Fadilu ma dem Sëriñ Muntaxa ñàkk tey man jaale naa ko xarit soppeem ba def jëwrinal daaram ya moo di cëram ku farlu xer bëgg Sëñ Tuuba defoon ku yewen ci jaam ñi wallaay baax moo lay bégal fa nga jëm ak maandu jooy na te beeg laa bir fanaan na biti ngir Sayxu Mamor ma leen daafat ba tax ñu jirim ak maandu jooy na te beeg laa bir fanaan na biti ngir Sayxu Mamor ma leen daafat ba tax ñu jirim jàkka ya waajaw ha daa teewal sëriñ ba ndigal ca jàng kaamil ya kaminoon na ñibbi këram jàkka ya waaja ca daa teewal sëriñ ba ndigal ca jàng kaamil ya kaminoon na ñibbi këram Sëriñ Mamor na suuf oyof toyu alxuraan di leer sa ca kër fu wiw ne woon fay sa jëf ngay waaju Yàlla gërëm na suuf oyof toyu alxuraan di leer fa sa kër fu wiw ne woon fay sa jëf ngay waaju Yàlla gërëm yonen ba def mbég ci say jëf samaam Sëriñ Tuuba gërëm la samaam Sëñ Fallu def la ngërëm na suuf oyof toyu samaam Sëriñ Tuuba gërëm la samaam Sëñ Fallu jox la ngërëm subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Sëriñ Mamor yàlla na yàlla yokk leeram yàlla na ko yàlla gën a fayal barke Sëñ Tuuba barke alxuraan barke xasida yi